waaw réew mi léegi day changé parce que affaire géwél yi ay ñëw ci géwél réew mi léegi day changé li fi amoon amatu fi jubal jubbanti. ñun xam nañ ni réew mi day changé parce que ñenu fal xam nañ leen am na ñoo xam ni damaa jàpp ni Sonko da leen a wax ni leen yaay sama adjoint mbaa Jomaay mooy sama adjoint koo ci gis ci bu may xool TikTok yenn saa yi danaa fallaxe nit man ba sama téléphone bi nar a wadd. waaw réew mi léegi day changé parce que affaire géwél yi ay ñëw ci géwél réew mi léegi day changé li fi amoon amatu fi jubal jubbanti. doo wuti miskit ak suukar nga reeri Sonko xamula Jomaay xamula nga perte sa temps bi yépp ci ñoom taloo sa njaboot Sonko Jomaay projet bi ban projet bi waaw livre la solution xam nga ñun projet bi dañ cee sonn affaire bi il faut réew mi léegi foo fekk ku koy wax dencul fukki dërëmu Mali yoru ko ñun xam nañ ni réew mi day changé parce que ñenu fal xam nañ leen xam naa ni procureur bii nu nommé moom man xam naa ko gis naa ni jàmbaar la te xam naa ni ku jub la ku ragal yàlla la billahi wal kitaabi mën naa koo seede. léegi ku dee sa yaay juraat mortal combat mais moom ak état bi la man dégg nga ma ni mortal combat dégg nga ma ni garsa mais amul base légale parce que bu ñu resee ci légalité même bu waxee mortal combat da nga koy teg ci yoon. mais yoon la gaay teg doxantu guddi kenn terew ko pourtant doxantu na guddi benn problème gis ma ci problème aujourd'hui bu fekkee nag dafa am loo xam ni voilà dafa bëgg a teg sama der mais maag moom la bisimilah maag moom la man amul lu ma ciy ragal amul lu ma ciy tiit moom dugg na kaso génn dem nekk premier ministre si Diomaye dugg na kaso dem nekk président de la République ah nang suñ kanam léegi yow loo ci bëgg a foofu da nga mais yàllaa fi nekk yàllaa fi nekk te yàlla ñëpp la fi nekkal bis boo yaakaari ne am nga doole bay naagu toog ci fauteuil di def nii di def nii mais yaa ngi bisimilah yàlla ngi suñ kanam man ragalu ma ko tey ragalu ma ëllëg tey je suis en politique et je continuerai à faire la politique amu problème bis man amu problème de amu problème ay magistrat ay député la war a attendre parce que yaa ngi wax doon wax mbiram damay añ ba suur damay ndekki ba man añ ba suur reer ba tëdd nelaw ba jaaxal amu problème waaw gis nañ la fan yi nga mel ni ku fippu même sur les réseaux sociaux yaa ngi attaqué fa nga wax damay vidéo foo ko jëlee te Mansour Dallan la xamee woon non xam nga nit dong la mën nekk dafa am foofa toll il faut nga mel nen nan voilà non xam nga buñ lay tuumaal ci yoo xam defoo ko yow man mosuma c'est-à-dire ma vie dama mos a jubal nit laa nag am na peut-être du ma bàkku ceeb li muy jar boo sañoon ñu wàññi ko effectivement ceeb kilo ñaata 250 kilo jaru 250 de yéen ci seen nguur waaw kilo ceeb bi actuellement mu ngi ci 600 mu ngi ci 600 réew mi Macky Sall loolu la ko bàyyee waaw kilo nga ne kilo ceeb mu ngi jar 600 mais saako ceeb 25000 lay jar parfumé bi kilo ceeb parfumé soo wàccee léegi ci boutique bi nga laaj ko dala koy jaay kilo 600 mais 25000 boo ko divisé par 50 kay à peu près yooyu la lay jox chiffre yooyu waaw ñi def mathématique nañ ma ko soufflé ma xam ñaata la waaw donc kilo ceeb ay li ma yaakaar non jarul 500 wala boog xëy na am na yu jar 500 xam nga boo toogee fii naan ci li ma yaakaar cela veut dire que yow li Sénégalais di dund réellement xamuloo ko wala xam nga ko kilo ceeb mu ngi ci 600 am kilo boo xamante ni 700 lay jaar ceeb bi nga xamante ni bëri na tànn bëri na xeer soo demee ñu la koy jaay ay 350 400 mooy ceeb bi nga xamante ni mooy kenn buggul boo ko taajalee xar sax mu daw waaw effectivement waaw noonu la kilo ceeb effectivement mu ngi non 500 pas 600 suñu nguur parce que 50 fois 500 da lay jox 25000 waaw alors donc kilo ceeb bon ci li ma jàpp mooy 500 effectivement lay jar alors nee nga nag yokku na ci sunu nguur mais xam nga ceeb bi tamit am na différence am na sax buy jar bon parfumé bi laay wax quoi man parce que man parfumé bi laa daan jënd ak yooyu donc 500 laa koy jëndee ak yooyu am na sax ñu koy jaayee 25000 bi sax mën na la wàññil ba 1000 francs sax 24000 wala 23000 ak yooyu mais am na yooyu yu gën a néew aussi parce que si qualité yi la alors léegi tey kilo ceeb 500 par exemple tey ñoom ñun ñu ngi xaar ci nguur gu bees gi ñu indi ko 250 wala 300 francs au moins parce que buñ ciy wàññi tamit waxuñu wàññi juróom wala fukki dërëm soxla wuñ loolu salaam gars yi
maa leen di ziar bu baax a baax yéen a ngi am jàmm tey déglu ngeen vidéo bi abonné leen di liker di partager seetaan ngeen Oustaz Modou Fall déglu ngeen bu baax a baax li nga xam ne loolu la wax ci patriote yi ci yenn patriote yi boobu déglu ngeen Mansour Faye déglu ngeen Ahmed Suzanne Camara damay njëkkee ci Oustaz Modou Fall. Oustaz Modou Fall dafa wax loo xam ne man mii dama ko bëggoon a wax quoi loo xam ne man mii toog nii dama ko bëggoon wax far mu wax ko ma ne occasion la pour ma wax si ndax dafa am ay patriotes yu ëppal quoi affaire nguur du caaxaan affaire réew du caaxaan man balaa may dee ma dégg ñi nga xam ne dañuy wooye seen bopp ay patriotes ci TikTok bi ñuy wax comme si non Oustaz Modou Fall d'accord naa ak yow foofu noonu. gars yi dañoo war a yem quoi man damay gis am na ay paa yoo xam ne seen yoon nekkul si politique ma gis yenn patriotes yi taf leen di leen wax ay wax yu ñaaw di leen traité de ñoom nee nañ ay patriotes lañ quoi nee nañ ñoom ay patriotes lañ ngay dégg ñuy wax ay wax yu ñaaw ci internet bi te nee nañ Ousmane Sonko lañ àndal quoi. est-ce que ku ànd ak Ousmane Sonko war na tax yow nga toog ci internet bi ci TikTok bi suba bu ngoon di saaga quoi wala di taf ay kilifa di leen saaga naan li ma la xamal ak nii ak nii non affaire yi warul demee noonu quoi sama gars yi nañ gën a sérieux quoi nañ gën a sérieux ci projet bi nga xam ne ñun ñoo ko bokk noonu la fa demee Ousmane Sonko nag am na yoo xam ne moom wax dëgg fa la wootewu ko donte ñun ñëpp nag ay patriotes la ñuy wooye suñu bopp mais am na loo xam ne Sonko wootewul loolu te damay gis yenn patriotes di ko def quoi yenn saa yi damay gis benn nit génn di saaga quoi bokk ci opposition bi di saaga Sonko di jaar fu ñaaw ma gis benn patriote génn republier waat vidéo boobu noonu daf may métti ku ci mel ni Bah Diakhaté yàggul dara téléchargé woon naa vidéo bi bu ko dugal ma ne non lii rafetul quoi ma koy dugal sama scène du ma ci dugal saaga duma ko dugal ci sama scène waa ji Bah Diakhaté di wax Ousmane Sonko ay wax yu ñaaw a ñaaw sax di ko saaga ma gis yenn booy jël vidéo bi di ci def vidéo quoi da ko republier waat non man duma sax déglu fu ñuy saaga yu Ousmane Sonko xalaatuma ko su ma play vidéo bi dégg ngay wax Ousmane Sonko lu bon man damay avancer quoi politique nag xam nañ ko opposant mën na toog di wax ci Ousmane Sonko affaire politique la quoi mën nañ jël vidéo boobu noonu republier waat ko affaire politique la mais yenn saaga yi moom wax dëgg fa man du ma ko jël naa dama koy partager waat xalaatuma ko sax. am na benn waay joo xam ne yàgg naa gis ci TikTok bi muy saaga quoi moom nee na yàlla lu quoi nee na alxuraan amul kuy jàng alxuraan wala ku koy jàngal safara nga jëm astafurlaa ci wax ji wax naa ak Seydina Mohamed wax bu ñaaw. yàq na diine genre wax bu ñaaw bu nekk yàq na ko diine moom daal contrairement la jàppee affaire yi quoi li yàlla wax ne dafa baax moom nee na loolu dafa bon li yàlla wax ne dafa bon moom nee na loolu dafa baax te moom nee na mooy yàlla moom loolu lay woote quoi nee na ku ko woyu ji nag danga dem àjjana ku ko woyu jiwul safara nga jëm lu nekk la wax diine l'islam ma gis gars yi waxuñ ci quoi gars yi daal xam nga ci lan lañ focalisé wu ci saaga yi muy saaga Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye pourtant saaga na yàlla saaga yonent bi saaga alxuraan gars yi ñi nga xam ne ñooy republier waat vidéo boobu noonu fi mu saagawee Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye la ñuy wax quoi. pourtant vidéo boobu noonu sax kenn waru ko woon nekk di partager waat ci internet bi du yoon quoi du yoon ñu koy partager waat man mii di ci wax tey jii nii sax maa ngi jégalu ci wax ji ma ci toppaat bi ma ciy toppaat nii sax dafa am loo xam ne rafetul quoi dafa am loo xam ne naayisul waruñ ko jël di ko partager waat ci internet bi. te ñoom ñu ci bëri ñu koy def nag nee nañ ay patriotes lañ quoi. niñ jàppee projet bi ak niñ gëmee projet bi niñ gëmee Ousmane Sonko nañ gën a sellal gën a xoolaat affaire bi quoi sama gars yi ñun ñëpp ñoo far ñoo bokk job bi quoi. Mansour Faye nag moom neen tiitul quoi man ci ay waxam man dama dégg na moom dafa tiit ci ay waxam dafa tiit quoi ndax bu waxee ma ne man damay ndekki bu màndi loolu ku tiit rek moo koy wax man duma focaliser ci loolu noonu sax daa am lu ma gën a ñor quoi. journaliste bi daf ko laaj ne ko yow da nga daloon ànd ak tey quoi lan moo la jaral ba nga toll ci état bi nii génn di xataraayu mu ne am na loo xam ne bu ñu la ko tuumaalee foog nga mel nee ni lu quoi foog nga tontoon nee ni may wax Mansour Faye yow Sénégal xaar bi yëpp nee nañ affaire Covid bi yow yaa ko géré woon te am na problème
loolu sa problème la yow loolu sa problème la nee nga loolu nag moo tax nga génne di tontoo ni ngay tontoo di waxee ni ngay waxee di xataraayu Mansour li fi Ousmane Sonko def yëpp pour yow Ousmane Sonko liñ ko tuumaal ak liñ koy sosal yëpp mettiwu ko quoi lan moo tax mu dem ba sës ci miir bi nag ne gatsa ngeen koy xas ci loolu noonu ngeen Ousmane Sonko ni muy politiquer baaxul ni muy waxee du noonu yow xamoo woon ne ku ñu tooñ ba sës la ci miir bi fokk nga riposter fokk nga xataraayu li la dal nii ba ngay xataraayu nii moo daloon Ousmane Sonko bu muy xataraayu yow sax ñoo ngi njorte ne ndax yow yaa def ndax defoo te Ousmane Sonko dafa leer ne moom deful noonu la fa demee. kon ci loo mënti nekk tamit ci àdduna na nga sóoraale ëllëg sa bés dina ñëw da leen sóoraale loolu noonu nit buñ ko ëpp doole di ko jaay doole ba nga beddi ko di ko xas yow sa bés a ngi ñëw danañ la teg si yoon jaay la doole buntu xataal la loolu da lay jàngal rek pour ëllëg quoi da lay jàngal pour ëllëg waaw boo gisatee ku ñuy neewal doole na nga sot na nga xeex jàppale ki nga xam ne moom la ñuy neewal doole noonu fa demee. Ameth Suzanne Camara moom jarul ñuy wax ci moom kooku moom wérul dafa départ quoi dafa départ bu yàgg bëgg naa leen gars yi abonné leen di like di partage vidéo bi jaajëf ba ci beneen vidéo gars yi